xew yi tamit yàlla na fiy jege ba yeneen ak yeneen i nangam am ci ba suñ journaliste yi ñoom it xaw ma kañ lañ leen ni ñun it dem di leen ñëwal quoi man mosuma dem xew journaliste bi jamono yi di xew ci digg événement yi ñuy jàppe ak dëkk bi di tàkk duma ko fàtte mukk na ma baal daa am bés ma toog sama téléphone bi damaa dindi woon piis yi di wuyoo WhatsApp mu bind ma message na ma man la Mbaye Sy fekk numéro booba aw ma ko woon beneen numéro bi laa yoroon man kii daal xaw ma demee kii mu woo ma na ma yow sëñ bi gaa yaa ngi jàppe de luy solution bi nooy def man am naa ci yow ñeewante sëñ bi te damay bañ ñu jàpp la moom Mbaye Sy mi yàlla xam na ko ma déglu ko lu ma 30 minutes ñuy waxtaan tee ngaa defee nii tee ngaa waxee nii booba it ñu ngi jàpp sama waa ji président Ousmane Sonko maam lu ma metti génn rek nit sànni ay bomb nga xam ne xoolal nit ku la bëggul ca étape booba dana ma woo di ma xelal naan ma defal nii defal ne waxuma ko pour dara mais damay wax man ak moom c'est kinu li ñu boole dafa fort boole googu nag man image boobu à chaque fois day ñëw ci sama bopp du ma ko fàtte moo tax booy wax li ñu boole loolu lu ndaw la woon rek loo xam ne danaa ko ci wax maa ngi leen di jéggalu ok bi nga xam ne tamit moom la tuddee yaay yaay moom kenn amul fayam te xam nga yaay dafa sori ci doom te boo déggee mbër yi naan maa ngi sant yàlla di julli jorante bi di sant samay ñaari waajur nit ñi dañ koy defi ree nga ñëw ci artistes yi seen i taas yu ci ëpp yaay la sëñ bi yaay la kenn xamut lu mu doon gis nga ñun bu ñu suñu yaay yi bàyyee rek ñu faatu moo tax lii dañ koy ñaanal mu gën koo man te yombul ci Sénégal daf lay wan ne leen ko mbëggeel gi dox ci digganteem ak yaayam du lu mu tirise cofeel la loolu nag day naqaree wax balaa nga koy xam nga jàkkaarloog sa yaay boo koy gis nii ci àdduna bu dara xewul doo xam li nga yor waaye bu la ànd woon wala nga ñëw tëdd ko tiim ko nooyeetul wala yaxoosi billaahi booba la ñu xam ne yàlla yaay bu la manqué yàlla na fi yàgg te dina fi yàgg ba turandoo wi wi am nday ak bàyyi waaw soxnaam it ñu ngi koy sant waaw nañ toog xaar lépp jigéen ñi dee leen muñ te bàyyi sëy yi ngeen di caaxaane góor ñi nga xam ne yoruñu xaalis dee leen sëy ak ñoom dafa bari ci àdduna bi moom képp lañ topp yéen a ngi dàq ba dàq seen jëkkër nag góor ñi yéen da ngeen a war a toll foo xam ne kay góor ñëpp a bëgg yi soxna waaye la tax mënuñu ña ngay xool ay waru gar ay nangami million jaru ko 100 000 francs rek takk na jabar 100 000 francs rek takk na nga ànd ak nit waaye fi mu ne da ngay toll foo xam ne booy est-ce que ku yor moo tax ñoom ñoo gën sëy yu metti la ñuy sëy ñi ngeen jàpp ne dañoo yor xaalis ngeen di dugg ci ñoom lu metti ngeen fay daj waaye góor yàlla yi seen poche yi woyof luñ yor dañ koy bokk ak yéen dee leen sëy ak ñooñu ba noppi toog di fa muñ ku ñulug sa yàq sa mais fond Covid bi sëñ Mara ñamoon na wala ñamutoon fond Covid bi nag moom heureusement ba Macky moom ginnaaw mosuñoo am jàmm yàllaa ma setal ku taq ci man sax ñamut laalut waaw foo Covid bi moom wax dëgg yàlla te man Macky xamoon naa ne sama àq dina ko dal ak sëñ Mara na ma baal nag sax fokk ma kiyee ko mais nag Covid bi gars yi jun tëj kenn nañ génn alal ji rek jàmm na ñooy boo génnee alal ji ñun ñëwuñu fii ngir di tëj kenn xam nga lu tax ñu ñëw ci réew mi dañ fee ñëw ngir alalu askan wi mu delluwaat ci biir askan wi yow nag dégg naa sa tura nga sa saalit yow gis am naa ñu ci bari gis naa leen ñoo xam ne danañ fay de man ma dégg ni sëriñ si yow yaay nekk ci kaw si comme lan ci liste bi man moom man moom daal mais lépp rek Sénégal la wax dëgg yàlla nañ ko waxtaane ñi nga xam ne yor nañ alal joo xam ne wóor na leen na lii Sénégal ko moom yàlla xam ne nañ ko delloo ndax de président Ousmane Sonko ma sàcc aw 1000 francs de moo gën a sedd fuuf nga jël alalu askan wi mais jàppoon na ñoom ñi ngi fayantoo instant bi luy fayantoo comme li ñuy def nii rek fayantoo buñ ko doon def waxuma la dara waaye Sonko du fayantoo moom président Bassirou Diomaye Faye waxi nopp ñooñu sëñ bi réew mi leen soxal te gis nga réew mii kenn mënta fexe ba du neex ñi nekk Ndakaaru sax léegi ñu ñibbi seen région yi waaw xam nga ñu Europe laa leen waxoon moo tax booy boo gars yi benn yi waañ leen ngeen dellu réew mi day neex insha allahu rabbi te loolu dara du ko fakkasal wasalaamualeykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf